alhamdulilah bii suñu deuxième partie bi la. ñu ngi ko def ci président Israël. Ndiaye moo dafa seet ci président Israël. naka lañu mën a def ba président Israël buñ ko mënee faagagal ko. parce que moom mu ngi faagagal ay jullit. buñ ko mën a teg lu métti. teg ko lu métti. buñ ko mën a taqale sax ak sagoom ba du mën a joxe ordre pour ñu bombarder jullit yi. ñu def ko. ginnaaw bu Njaay defee seet bi Jamfa Almaami moo ñëw nii fan la ñëwaat ñoo taxaw kër Mankoursi kon ça veut dire moom doole ñépp ci biti la nekk ci biti ñi muy jókkal ci biti ñoo koy dimbale doole ci biir réew waaw ana lan lañu war a def ñu xool moom comme ñun soxla ñu lu baax ci moom bu xoolal ñu ne soxlawuñu benn lu baax ci moom lu koy bombarder lañu soxla Jamfa Almaami day wax ci war président le futur ah Jamfa Almaami ci boppam mu ñëw këram mooy président dinaa fi gaañ nit nag Jamfa Almaami lan la passé la Jamfa Almaami di passé ñoo taxaw kër présent mu nekkaat passé ñoo taxaw kër futur ñaari wax yi ni ñu koy defee ki indi lu teew ki indi lu ci kanam moo lay xibaar mu ne problème bii du lu amoon léegi man problème bi lu amoon la weesu ñu dikkalaat indiwaat ko dangay dégg te buñ ko indi lu weesu loxo président bi mu ngoon ci xaw ma boobu président wala du président waaye xam na ci dara dangay dégg waaye mbir mi dikk na buñ ko fayewaat dina ko indiwaat ci kanam xaw ma yéen a ngi may déggam déet kon ginnaaw bi nga xamee ne président bi moom bëggul ci l'islam dara waxut ci l'islam dara léegi nan lañu war a def léegi nag kër Massa Souleymane kër pouvoir am fan la. kër Massa Souleymane. kër kii Jamfa kër pouvoir am fan la. kër Massa Souleymane. kër Massa Souleymane ñi daal di ñëw Mali ju Massa Souleymane soo ko boolee lu mu lay jox laasana la lay jox. yéen Omar Ousmane yéen Mamour yéen lu seen njëriñ fii Mamour man di rek mu jox la laasana yéen a ngi fàttali laasana gi ñëwoon ci seet bale moo leen xibaar ñu nit bu ñu taxawee nguuru waa ji mën nañ ko daaneel ba moom it deret dina fa tuuru deret bu bëree bëri dina fa tuuru comme nu muy tuuru ci ñee bakkan dina fa root comme nu ci ñoom comme nu muy rootee ci ñee yaa ngi dégg bu baax léegi nag ñu jël kër suuf yi wàcce ko xam ne xool waa ji moom mën nañ ko dugal ci biir suuf si wala mënuñ ko dugal ci biir suuf si mën nañ ko rey wala mënuñ ko rey mën nañ ko teg fitna wala mënuñ ko teg fitna buñ ko boolee indi ñu am doom ju nga xamante ne moom la ñu soxla woon mooy ban doomu suuf mooy ñëw ba pare suufam sa ubbiku yaa ngi dégg mais kii dañu xool ndax kii si boppam ñëw na ci seet bi Almakoursi ñëw na fan la ñëw Kër Lomara Kër Lomara di présent la Mankoursi Mankoursi fii la dëkk rek Mankoursi boobu lan la Mankoursi ji boobu Umar président xamoo ko Mankoursi te ñu nga xamoo ko yow jàppoo Ousmane fàtte yéen jinne def na leen lu bon maam Mankoursi futur la juróom-ñaar tomb la de Njaay Mankoursi président la ah président la ñëw kër président baax na dañuy lijjanti la suñu pare
Mansour Sy mu ngi dikk xibaar ne waa ji buñ ci taxawee léegi mën nañ ko def lu bon a bon suñ ko bëggee takkali sagom mën nañ ko takkali sagom ba du jox de ordre rey leen jullit yi day dégg te ndax moom ci boppam la ñuy yem déedéet dañ koy bombardé mu àndaale ak ñi koy dimbali maanaam doole gi ne ci réew mi ak bu doole gi ne ci biti ñoom ñëpp la ñuy boolendoo teggal seen lu bon yaa ngi dégg ma jël Mansour Sy Jamfaal maam yi kër métti dem fan la Jamfaal ma kër Issa kër Insa mooy kër métti de kan moo ko ne laasana ndax laasana doom ju baax la baaxul ñu jël laasana boole ko Insa mu joxal lu mën a ndax lu mën a ñëwal si seet lu ma ah ku ne waaw déedéet ñëw kan moo ne waa ñëw na maamu réew ah waaw damaa jum de nëbut de. yàgg naa jum maa ko war. ah Ousmane yaa ngi dégg lu mën a ñëwut kon mënoon nañu wër lu mën a ndax ñëw na ci biir seet wala ñëwut ci seet bi mais jaru ko comme ñun jot nañ benn rek boobu rek mën nañ ci basé wu duma waaji ba mu gis waa àllaaxira ci lu yomb yaa ngi dégg ñu ñoo jël kër Massa Souleymane boole ko ki fa ñëw mu jox ñu laasana fan la ñëw mu ngi ñëw ci kër Insa mooy loolu mooy xibaar na nguuru waaji mën nañ ko soppi léegi def ko sawar def ko ndox mu tàng buy leen di boyal mu ne ko musiba seen kaw ci nu mu gën a gaawee nguur gu mu soxla nguur gu mu am ba mu yaakaar ne moom moo mën yàlla safara di faagagat ay jaamam yàlla mën nañ jël nguur gi soppi ku ko sawar ay dégg mais ñun amuñ doole bi parce que kii lu mu laaj lépp ñu war ko mën a def amuñ doole bi xanaa dinañ jël ci lu ñu mën rek waaye xaalis moo ko mën a def te ñun yore xaalis wala waaw xam-xam nga am fi waaye xaalis bi néew fi kon asalaamaaleykum wa rahmatullah